Notable Buzz SN yi ñi safoo di seetaan suñu chaîne bi daleen ak jàmm si seen actu du jour tey rek ñu door seen actu du jour ak doomu Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi di wuyoo ci turu Thiaba ginnaaw bi nga xamante ne ni daal di nay amal la benn vidéo ci page Facebook am di yàq musiba ak mbelegaan kii di yaayam ndax rek yaayam ginnaaw bi nga xamante ne ni rek daal di nay annoncé ne day porter plainte site internet yi nga xamante ne ni rek ñi ngi invité doomam ji ngir muy wax ci moom ba tax sax nee na Walfadjri sax da leen di porter plainte ndax rek Walfadjri invité nañ kii ni di Thiaba yaayam moom mi rek di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na rek dina leen porter plainte ndax rek bu fekkee télé yooye wala site internet yooye dañoo am problème ak moom nañu ñëw régler ko ak moom waaye rek bu ñu jël doomam di ko utiliser waaye rek moom mi di Thiaba ba mu déggee loolu rek daal dina yàq musiba ak mbelengaan kii di yaayam di ko xamal ni rek benn journaliste woowu ko di ko invité ci site internet yooye wala ci télé yooye moom mi rek moo am li mu war a wax ci yaayam mu ñëw di ko fa wax foofe ndax rek moom mooy demal boppam ci journaliste yooye wala ci télé yooye wala ci site yooye pour wax ci moom mi di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi Thiaba daal di xamal yaayam bi bu amee ku muy porter plainte rek na ñëw porter plainte ma waaye rek bu mu porter plainte site internet yooye wala télé yooye ndax rek ñooñu defuñ ko dara. Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moom mi rek ca kanam journaliste yi foofe ca tribunal bu Ndakaaru Ndiaye moom mi rek di Fouta Tampi la mu yàq sénégalais yi wala sax opposition yi ngir kii di Khaliphone Sall ginnaaw bi nga xamante ne ni rek daal di nañuy dàq procès bi ba le 6 octobre ca naka noone rek kii di Khaliphone Sall demandé woon liberté provisoire waaye mayuñ ko moom mi rek di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi loolee daal di koy merloo ba mu fut moo xamal ni rek moo di ba mbir mi xewee moom mi rek di Khaliphone Sall moo demal boppam ca gendarmerie bu Wakaam daal di ne rek dafa am benn xale bu jigéen bu ma joteel te kookee rek mu ngi may jiiñ viol ca naka noone rek la gendarmerie daal di def enquête ba daal di génne rapport médical ba xale bu jigéen bi mi ngi nekk ndawam ba léegi waaye rek moom di Khaliphone Sall jamono ji la ñu koy toppee moo coup et blessure volontaire waaye rek moom di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na rek dafa am ñu nekk ci dossier Khaliphone Sall bi te rek dina def ay révélation de taille ay révélation yu doy waar dina wax rek képp koo xamante ne ni rek daal di nay takkee ci dossier Khaliphone Sall bi waaye rek moom di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi nee na rek li ñu def Khaliphone Sall du dëgg du yoon ndax rek bu nekkoon ni justice moo am Sénégal kon nag kii di Ousmane Sonko dafa war a tëdd ndax rek dossier boobu un an ñu ngi koy toppee Ousmane Sonko kon rek bu fa Khaliphone Sall tëddee kii nii di Ousmane Sonko dafa war a tëdd. wax kii di MC Niass nekk doom ci Baye Niass moom mi di Baye Mbaye MC Niass moom mi rek nga xamante ne ni Fouta Tampi attaqué woon na ko fi daal di koy yàq musiba ak mbelegaan ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko bi amul lu mu wax kii di MC Niass moom mi rek di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ca plateau Seneweb ba ñu ko invité woon moom mi rek daal di nay reconnaître faute bi nga xamante ne ni def na ko ndax rek nee na dafa tooñ kii di MC Niass te kàddu yi nga xamante ne ni rek yëkkati woon na ko teg ko ci nodd kii di MC Niass dafa nekkoon ay kàddu yoo doy waar ay kàddu yoo xamante ne ni rek tegginewul loolee tax rek nee na mi ngi jéggalu bu baax a baax kii di MC Niass te nee na rek dana dem ca côté bi MC Niass daal di koy sukkal daal di koy raamal ngir jéggalu ko ndax rek li mu def MC Niass nekkul dëgg du yoon loole rek la kii di Fouta Tampi daal di xamal ca plateau Seneweb ba mu toogoon kon rek mu mel ni ne dossier bi mi ngi tàmbalee leer naññi par naññi ndax moom mi fi doon attaqué kii di MC Niass nee na day dem jéggalu ji MC Niass te ku ne xam na ni MC Niass Adji Sarr lay jàppale ci dossier bii ni nga xamante ne nii rek ay tappale rek la. ñeente kii di Matar Diop Subatel ñeente ba mu doon amal foofee ca Amérique moom mi rek di Matar Diop Subatel di borom label Subatel musique moom mi rek moo doon ñeente doomam foofee ca Amérique doomam jooye rek mu nga ko tuddee Seydina Mohamed sallallahu alayhi wa sallam foofee ca Amérique jabaram ji rek di kii yàlla ñu gis mu koy raamal moom mi di Matar Diop Subatel ginnaaw bi nga xamante ne nii rek nekk na ku ñu ràññee lool fii ni ci Sénégal ndax rek mi ngi ubbi ay label di si dugal ay jeunes ngir ñuy liggéey ku ci mel ni Sidi Diop fa la ne ak kii di Bassirou moom mi rek moo doon amal ñeente foofee ca Amérique moom mi di Matar Diop Subatel. ay Diop xaas nekk ku ñu ràññee lool fii ni ci Sénégal nekk benn sëriñ buy fàcc ay rap di borom jinne yi moom mi rek di Ablaye Diop xaas la suñu naataango yële di Sunugal 24 la ñu amaloon entretien exclusif ak moom mi di
di Ablaye Diop Khass moom mi rek daal dinay addu ci mbiram Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak doomam ji di Thiaba moom mi rek di Ablaye Diop Khass la mu xamal ki di Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi moo di ku ko waxul demal récupérer sa doom ji ki di Thiaba waxoo ko dara ndax rek loolu mooy dëgg waaye rek ki tamit di Thiaba nekk doom ci Fouta Tampi yaay waxoo ko dara ku ko wax leneen rek yaa ngi koy jay wala sax ku koy wax ni yaayam moo la tooñ loolu rek du dëgg même bu fekkee ni sax yaayam moo ko tooñ loole du dëgg du yoon ñu ne ko sa yaay moo la tooñ moom rek dañu ko war a delloo ci yaayam waaye tamit kii di Fouta Tampi ku ko waxul demal jëli ca doom ji waxoo ko dara loolu rek la Ablaye Diop Khass daal di xamal ci dossier bi nga xamante ne nii rek mi ngi lëmbe diggante Fatoumata Ndiaye Fouta Tampi ak doomam ji di wuyoo ci turu Thiaba Niane waaye rek Ablaye Diop Khass tamit daal dinay addu ci dossier Adji Sarr Ousmane Sonko moom mi rek la mu xamal moo di dossier bi dafa sensible ndax rek dossier bi dina nekk dossier boo xamante ne nii rek du yomb la ginnaaw bi nga xamante ne nii sax daal dinañu koy laaj ni ko dossier Khaliphone Sall bi li ñuy jiñ kii di Khaliphone Sall la ñu jiñ kii di Ousmane Sonko waaye rek daf ne Khaliphone Sall yi ñu ko jiñ dañu ko gis moo tax ñu jàpp ko waaye Ousmane Sonko la ñu koy jiñ gisaguñu si dara moo tax rek jàpp ñu ko waaye rek moom mi di Ablaye Diop Khass la mu sa teg moo di dossier bi nekk na dossier bu sensible waaye rek bu yeboo dossier bi ñu tegee ko côté ndax rek dina nekk dossier boo xamante ne ni du neex a régler. Aïssatou Diop Fall nekk journaliste bu mag foofee ci groupe Futurs Médias moom mi rek di Aïssatou Diop Fall employé di Thioune la toogoon foofee ca Sunugal 24 di wax ci kii di Aïssatou Diop Fall la mu xamal ci Aïssatou Diop Fall rek moo di Aïssatou Diop Fall li muy digg employé mi du si def dara teg si tamit day saay bu ko soobee mu dàkk ay employé am te du ko teg fenn loole rek la Thioune boomee nag mi nga xamante ne nii moo doon wax loole ci Aïssatou Diop Fall employé la woon ci Aïssatou Diop Fall moo yëkkati kàddu yooyee daal di koy teg ci kii di Aïssatou Diop Fall nee na rek Aïssatou Diop Fall li muy traité employé mi nekkul dëgg du yoon loole rek la kii di Thioune nekkoon employé ci Aïssatou Diop Fall moo yëkkati kàddu yooyee daal di koy teg ci kii di ex patronam di Aïssatou Diop Fall te nee na rek lépp loo xamante ne nii dig na ko ay employé moom it Aïssatou Diop Fall du ko def. mbiru tàggat yaram ki del ñanco Sadio Mané match bi ñu doon amal ni ki tey ari match Ligue des Champions moom rek di ñanco Sadio Mané daal dinay dugal butam foofee ca Allianz Arena ñoom ñi nga xamante ne nii rek ñoo recevoir woon équipe bi ni di bi ñu doon joganteel ci Ligue des Champions bi moom rek di ñanco Sadio Mané moo dugal ñeenteelu butu Bayern Munich bi ginnaaw bi nga xamante ne nii rek gëjoon na dugal trop mu mel ne rek suñu gaynde bi del ñanco Sadio Mané mi ngi tàmbali ñëwaat ndax rek match contre Leverkusen foofu ci Bundesliga ba rek daal dinay dugaloon teg si tamit match tey bi ci Ligue des Champions bi daal dinay dugalaat kon rek ñu ngi koy félicité bu baax a baax suñu gaynde bi di el ñanco Sadio Mané waa si Cheikh Ahmadou Bamba Dieng moom mi rek di Bamba Dieng match Marseille bi ñu doon amal ni ki tey ñoom ak Sporting moom mi rek di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng tey bokkul sax ci liste joueurs yi nga xamante ne ni rek daal dinañ leen di convoqué ci match boobe moom mi rek di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng mu mel ni rek coach bi mi ngi continuer di ko teg ci banc bi mu mel ni rek coach bi kii di Cheikh Ahmadou Bamba Dieng da ko intéressé wul